waaw salaamaaleykum musuma def vidéo mais tey dama jaaxle quoi moo tax ma ne xaar ma def vidéo pour une première fois quoi mais Youssou Ndour man je te reconnais plus quoi man xamatuma yow ban façon nit nga quoi man ak yaakaar bi ma amoon ci yow fu nekk yóbbu nga fa Sénégal mais tey sa dëkk dala soxla waaye da nga cuub sa drapeau ah Youssou Ndour dañ la koy wax da nga cuub sa drapeau def ko marron APR bi. Bah depuis 2012 nga génnee way bi fekkee ma ci boole jaar Russie du ma ko mës fàtte yaa ngi sol cos bu noir su ma juumul Russie wala corniche nga jaar sol cos bu noir taxaw si kaw benn aro maa ngay fàttali comme maintenant laa dëgg comme yow Youssou Ndour nga génnee fekkee ma ci boole parce que Ablaye Wade dafa bëggoon def troisième mandat am face à l'injustice nga ñëw far ci peuple bi quoi xeex ba loolu noonu dañ Sénégal mais tey face à l'injustice depuis 2012 ba léegi nga gis benn nit nekk ci nguur bi di def lu ko neex sa peuple soxla la mosuñu la dégg nga wax si. musuñu la dégg nga wax si billaay wallaay tallaahi Youssou Ndour lii dafa ñaaw quoi yow Sénégal à part kilifa diine yi gars yow lañ gën a bëgg am na loo xam ne yow tey boo si taxawoon wax rek 2012 si ñu njëkk a déclenché nga bokk ñëpp topp sa ginnaaw dem fight loolu noonu pour mu jógee si dëkk bi mais mooy loolu tey ñu gis nga def noppi parce que dañ la defoon ministre de la culture après nga nekk conseiller ñu jël sa rakk changer BSDA jox ko SODAV parce que yow intérêt personnel nga gis xalaatoo peuple bi bu ñu gëmlooti si man de laa wax de man en ce qui me concerne je pense pas que ni Sénégal moo la ñor sa bopp moo la gën a ñor ko peuple bi ndax bu la peuple bi ñoroon di nga wax quoi billaahi mais mooy loolu quoi aduna nag dafa gudd tànk mais nag lu waay di wax rek na xam lu muy doon ndax suba billaay di nga bëgg a waxaat ak sénégalais yi kenn du la déglu loolu moom lu ma leer la